cat moo yàqal lu bëree ci Sénégal ci doomu aadama yi ñu bëri cat moo leen yàqal. cat doon la nga xam ne si maanaam dara mënu koo fànk ci doomu aadama fi ne nit mën naa dindi cat léegi dem di ñibbi ci bu këram ñu catuwaat ko mu doon lu doy waar nga xam ne yoon bi sa waxoon na ne xeete bi ñu bëri ñi nga xam ñoo ngi làqu maanaam cat moo leen yóbbu waaw mu doon la nga xam ne catal làmmiñ wala catal yoo xam ne say mbokk ñoo ko cot wala cat goo xam ne yow sa jëm bopp yaa cot sa bopp moom mooy cat gi gën a dangereux. lii ma leen di jox nag Seydina Adama Salaam saa waaja suma sëriñ ba ma ko laajee ni ko salaam cat moom loo ci xam mu ni ma sëñ Mor Mbay Siise de daan na joxe benn secret boo xam ci cat la muy faatiha bu ànd ak wa in yakkadu lazina kafaru maanaam da ngay bind suratul faatiha aaya boo jeexal rek nga toftal ci wa in yakkadu lazina kafaru ba aaya bi jeex. exemple boo bindee alhamdulillahi rabbil alamin da ngay def wa in yakkadu lazina kafaru ba mu jeex exemple quoi nga ni arrahman arrahim nga teg ci toftal ci wa in yakkadu lazina kafaru ba mu jeex ba aaya bi jeex tàkk ba suratul faatiha bi jeex nga jël loolu nga sangoo ko. am na jëmm ju ñuy wax sax Sëriñ Fallou Gueye sama xarit loolu nekk fii France ndeysaan donc daara bu baax bëgg Sëriñ Fallou lool boo tegal na ma ci sax ni ma boo ko booleeg xasum xëy dara gënu ko nga xam ne si fan yi rek ndeysaan dindal na ma ci ñeenti exemplaire ba ma koy jox addi envoyé ma ko fii Montpellier ndeysaan sama xarit lool maa la ciy remercier de passage sama waa ji kon ngeen xam ne cat lu doy waar la te it Sëriñ Daam Kan dégg ci témoin ci vidéo kontam boobu noonu Sëriñ Daam ku bëri gëstu moom tamit nga xam ne wax na ma ni benn Baye Fall benn magum Baye Fall waxoon na ko ni ko lii boo koy wax avant nga génn sa kër maanaam suñu moom dina mujj ci cat ak saytaan ak làmmiñ ak police ak lépp luy lore mooy da nga naan bismillahi tarisal marisal man mukk man yow selaw man mes tànk bul jug loxo bul laal fataase ma taase fatt naa bët doomu aadama yi xam naa dina ma ko laaj ci commentaire yi waaye ku ma ko laaj naa la ko bindal ci commentaire yi insha allahu rabbi bi may tëjee it mooy bu fekkee yaa ngi Sénégal it am na dëkk bu ñuy wax Ndanga Kunta am na kilifa gu fa nekk ku ñuy wax mooy ay kunta yooyu ku ñuy wax Sëriñ Bekaay Kunta amul sax WhatsApp amul sax TikTok di mooy xam naa ni vidéo bi ma koy defal rek addiya ngir au cas ku fu bëgg a dem rek sama waay la lool ndeysaan yëgul sax lu xew ci moom ndax kilifa la yor ndong daaraam foofu di jàngale Ndanga Kunta nag moo ngi nekk boo demee ba Ngaay Mexe boo laajtee fan lañuy jëlee oto yi jëm Ndanga Kunta dina la ko wan boo fa demee dëkk boobu dañ fay mocc cat dañ la koy dindi ba mu set wicc da ngay toog di gisal sa bopp waaw dëkk boobu képp ci Sénégal la ñu moccee cat waaw ñoom moom lañ koy mocc Sëriñ Bekaay Kunta di sama xarit lool di sama waay lool maa ngi koy ñaanal di ko nuyu de passage suñu borom defal ko jàmm ak tawféex kon nag mbir maa ngi noonu képp ki nga xam ne cat sonal lii ma la wax boo ko defee insha allah rabbi suñu borom dina la tàqaleeg moom ñoo ngi nuyu Sëriñ Adama di wax le 14 octobre la ñaanu Sëriñ Asan Salaam gu njaareem gi bés boobu na ko ñëpp waajal ñeenti weer a gis xama ñetti weer fu waaye ma nekk Sénégal bu ko wuute ci jëf ci Pastef ak ci ñaan. Sëriñ Adama ñu ngi lay ziyaare waay di la jox sa wàcci waay man la sang Sëriñ Asan moom beneen affaire la woon sama papa Sandaga teer la woon teer bu mag la woon waa ko wax Gaas Sall dana ñëw place pa bi na ko Gaas est-ce que xam nga diw mu ne ko waaw xam naa ko bàkkay sama xarit la mu ne yónneel woolu ma ko sama papa daal di yónnee sama benn grand frère ñoo bokk papa mu daw wooyi ko ba mu demee mu xaw a yeex daal di delsi ne nee na mi ngi ñëw sëñ bi toog baa ngi mun a Gaas ana place am sama papa mu ne ko jógoonu dem bi ñu départ ñoom ñaar mu dem mu ne ko sama papa ne ko yow xanaa di yow la sëñ Assane di woolu mu ne ah kay dama xawoon a jàpp tuuti ne sëñ Assane a nga ñàkkatoo xëpp mu ne ko yow mu ne ko ngénte la nga demoon démb temps nga ndawtal waa ji ndaw si te doom ji yaay boroom barke yonent bi loolu damaa yéemu waa ji na bëreet taxaw mu ne ko da nga ci am loolu sikk sàkkan temps nga ko ndawtal te jabaru jàmbur la ngénte la demal nga ca doom ji yaa ko jur yow soo gerte nga bii safaray tourné ceen gaa ngay tourné rek waa ji nag xëj taxaw di xool kilifa la nag moo tax du ma mën a tudd turam ci mbokk la waa ji nag xëj di taxaw di ko xool sam papa na ko déet mais wax ko lan mooy dindi gétt bi mu ne ko waaw kay gaas mu ne ko lan mooy dindi gétt bi mu ne ko sesilement bii nga jiital moom ngay summi ba mu set nga raw ko uttee ko ba set raw ko ngemboo ko daw wër marché bi ñëw waa ji amu ci sikki sàkk sama papa na ko looy xaar mu daal di futteeku jël affaire bi daal di koy raw siletement bi départ daw wër marché bi muy del si waat sëñ baa ngi ñàkk tooy xëpp
bi mu dellusiwaatee rek sëñ bi dafa ñaqate ne ko ah waaw kay gétt ba dañ na santal yàlla gétt ba dañ na tuxal nañu gétt ba ma nga àjjana. paa bi tiit korog la paa boobu wàcc ñetti fan lañ ca teg mu ne day dem Touba pour siyaara ji ndax tiitaane ngoogu ci yoon wi la accidenté faatu barke yonentu yàlla Muhammadu du ma tudd tur nag ndax kilifa la quoi loolu moom teewe naa ko moom. am na beneen dëkk bu nekk Bawol fële ci sunu côté dëkk booba dama demoon wakkaat sama benn yaay sëñ Assane jaar fa noonu sëñ Assane ñëw na ñëpp waa dëkk bépp génn dem di ko siyaare ji. fi ñu toogee di ko siyaare ji benn maire génn ci kër ga maire boo xam ne ndeysaan ni mu yiwee ni mu baaxee mais dëkk bi yàq ko quoi yàq maire bu trop di ko daw naa daal las koy tooñ ak affaire demee noonu. maire bi ne tëll di ñëw nit ñi di ko xoolaat ne ay bu ñëwee mbaa sëñ bi di ko wax dara sëñ bi da ko seen muy ñëw rek mu ne xajal leen ndaw si lay ñëw ni ñëpp tiit ndaw si muuru ñëw ba ci sëñ Assane daal di sukk nuyoo na salaam sëñ Assane salaam fëgg dënn bi ne ko wuru su marjaar wi ci sa dënn bi tam gus lay tam te du dëgg moo la ko mën a may mais mënoo liggéey ci àdduna loola mën a may lii korog laa yéemu loola moom maa ci loola korog laa yéemu ne ko wuru su marjaar wi sa dënn bi tam gus lay tam te du dëgg moo la ko mën a may waaye mënoo liggéey ci dëgg daaru duniyaa loola may lii ngoon googu moom kër meer ba moom tuwaar fokkal la ku nekk dem nay baloo ak ku nekk naa jéggal ma baloo ak teewate nit beneen dëkk bu nu làngal mu daal di ñëw ne dëkk boobu moom fa ba tey du ma jaar ndax tey ba tey rek famille la nu daal mu ne ana diw ñu ne ko diw faatu na mu ne da ngeen dem ci armeelam da ngeen wax leen ñaari jabar soxnaam ni ñetti soxna la aman wax leen aaw bi ak ñaareel bi mu dem ci armeelam sukk fa jéggal ko bakkaaram ndax dafa jëlan ñetteelam teg leen seen kaw loolu rek ko baaram ma nga ci buntu ba ñëpp yéemu te loola man lu ma fekke la kooku ndaw soosu lu ma fekke la woon ñëpp yéemu foofu demate ne ci beneen dëkkit mën naa laa tuddal dëkk ba mu ne ana diw ñu naa mën a ma lu tax waa këram miraasuñu ko miraas doo nga ko téye mi ngi taxaw ci buntu ajjanaam ñàkk ma ñu dugg ndax miraas loolu maa ko teewe ci sëñ Assane daal li ma doon wax ci moom sax yàlla xam na xel ak yeneen dama xaritu papa la woon Sandaga lu ne wala daa kii ak moom ndeysaan mos na ma woon liggéeyam bi ci tànk bi yàlla na yàlla lekk leeram te taaf na ci barkeem bàyyi def yow bu baax a baax ay njaboot gi sëñ Adama bàyyi leen bu baax a baax da ngeen dese barke ba ci barke borom Touba ci barke Sëriñ Assane. bu fekkee ne gaañu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal nii nu leen fonk wuñu ko taxawuñu ci matal seen àq seen barke ci ñoom dong lay yem waaye du agsi ci nun ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne amal li dunyaa ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu xadan ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéey bu rëy nu bañ a seet kenn foo féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo ñëpp bokk wormaal ñëpp bokk sàmm ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp li nga xam ne moom la ñu alxuraan wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum ñi gëm ñëpp seen deret benn la ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre woowee waat na jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom ñu seet nag masuliya maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seen i jaloore seen masuliya di lu mag ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp sa njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk te loolu lépp yow yaa koy gàddu sa responsabilité rëy na. sant naa sëñ Adama moo tax ma xam ci jaadu na doom la ci sëñ bi farlu na ci wane ku yaa san salaam te sant naa sëñ Adama moo tax. Sénégal mënuñoo fay Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Tuuba.
ndax bu loolu moo dara ko mu ñu alxasan li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam lu seen salaam bu jariñ yàlla dekk da koo sàkk ngir fayal ko Sëriñ Tuubaa ko jërëjëfe borom Tuuba ko jërëjëfe borom Tuuba ko jërëjëfe borom Tuuba wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàtti man doomu baatum Sëriñ Tuubaa la sallina la man Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jërëjëfe borom Tuuba ko jërëjëfe borom Tuuba ndax bu loolu moo dara ko mu ñu alxasan li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam lu seen salaam bu jariñ yàlla dekk da koo sàkk ngir fayal ko Sëriñ Tuubaa ko jërëjëfe borom Tuuba ko jërëjëfe borom Tuuba ko jërëjëfe borom Tuuba wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàtti man doomu baatum Sëriñ Tuubaa la sallina la man